mboolem ñu nekk ci kër gi di nuyu sëñ Abdou Assis Anne te xalifa Seringe Modou Gueye Anne ñoom ñëpp ñu di leen siyaare nga xam ne nijaale ci man ma soqe ko ci ñoom ak mboolem ñu ne ci gox ba rek ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax foofu daal mooy bi nga xamee ne que ñooy ñu sant Sall ak si ñooy li ma ñi nga xam ne ñoom a meññ daal. surtout soxna Fatou si nga seen xalif tey di sëñ Ablaye Sall nga bokk ci région bu Kaffrine tey am na ñu fa nekk tey di fa yore ko naka nga jàngatee diwaan bi nga xamante ne soxee nga fa ndax yéen pare ngeen pour soppi diwaan bi ngir mu tegu ci yoon ndax gis nañ nawet bi weesu moom amoon ngeen problème lool ci wàllu inondation. soppi gi nag moom xam naa ne dina xaw a jafe lool ndax ñi yor nguur gi ñu ngi ciy def lañ man waaye ñu ko yor dafa am ñoo xam ne dañoo gëm gox ba am ñoo xam ne gëmuñu gox ba. mooy lan. ña yor wàllu ndombo tànk ya fa ne war faa mën a taxawal askan wi taxawal leen ni taxaw ca yitte askan wi maanaam ñooñu seen taxawaay moo des. taxawaay ba moo des lool ndax bu dee inondation ma nga fa wàllu manque di ndox mu baax bu sell amu fa courant buy coupé yoon yu baax amu fa boo demee ci village yoon yu baax amu fa ndox mu sell amu fa courant yu ci bëri am na yu am courant am na ci yoo xam ne amuñu courant yooyu yëpp seen taxawaay la woon ñoom waaye ñu ci bëri dañ leen di fal ñu ñëw Ndakaaru gi yitte askan wi nañ ci war a taxawee duñ ko ci taxawee loolu it sooxe na fa ndax affaire ambulance lakk yi bëri nañ ci àll ba soog su yaa ngi dégg ay lakk daanaka dëkk yu bëri dañoo enclavé léegi nag oto ambulance amu fa hôpital yu baax amu fa yooyu yëpp dañ ko waroon a taxaw yeggee ko président mu dimbali leen ci ndax président mënta nekk fépp yooyu yëpp yu sooxe la yoo xam ne dañ ko constaté ne am na dëkk yu bëree bëri amu fa. dëkk yu bëri amu fa. ambulance auto sapeur dëkk yu bëree bëri lakk dafay am balaa auto sapeur bay ñëw barke démb rek am na lakk gu am lu Escale. dégg nga xari laalum ya fa dee. yàq gu bëree bëri léegi diggante mag Koungheul man na 30 kilomètres laataa ñuy dem fekk lakk sawara si li may yàq na ko. yooyu yëpp dañoo waroon a fexe yoonoo baaxul diggante Koungheul jëm Lour Escale yoonoo dara baaxu ci. ñu ngi ko waroon a defar bu amoon yoon sapeur bu lakk gi commencé rek bu amee yoon da mën nañoo yegg automatiquement wala waa dëkk ba. dëkk bu mag la ba tey amul courant amul fa samp nañ fa te lépp ci seen yaafus seen politiciens yi la. ndax yoonoo baaxul ndox mu sell amuñu ko léeg-léeg forage ba pan courant ba tàkkul te dëkk bi daa war a am courant lakk ba fa amee duñ gis kenn. waroon a am poste de sapeur waroon na am poste de police waaye yooyu amu fa. dëkk nag moom boo amul yoon amul courant ndox mu baax amu fa lakk bu fa amee doo gis ko la walla xam nga ko taxawaayu politiciens yi moo des. ban yéene ngeen am yéen kilifa yi fa nekk tey te ngeen war a yëkkati seen réew tamit defar foofu. liñ ci man de mooy fi mu ne wax. di alerte. bu ko defee ñu xam jafe-jafe ya fa ne lii ak lii war nañ ko fa def te loolu sax suñu ngi ci. xam nañ ne yoonoo baaxul xam nañ ne léeg-léeg forage ba day paan te dëkk ba rëy na rëy koo xam dafa ne ci ay nit bëri na. courant ba seen courant waroon naa mën a wàcc bu yàgg wàccul dëkk ba waroon naa am poste de santé bu baax nit ñi mën a fa fajoo amu fa poste de sapeur waroon na fa am mbaa bu police amu fa ba fa amoon waroon faa mën a nekk ñu ngi ko jël yóbbu ko bëri ko xam nga yooyu yëpp day xaw a doy waar. téléphone bi da nga koy kii wala après kii boobu yaa moom il faut ñu dal ko. waaw. foo yemoon xam nga fi ma yemoon. da nga waroon continuer waroon moon xaar. ok c'est ça. waaw yow fi fekk démb am naa moom fi bàyyoon keneen mun na ko. waaw moo tax ñu ko voilà. loolu daal mooy li nga xam ne mooy suñu yitte mooy yitte askan ba daal
ñu bëggoon état bi taxaw ci ñu defar yoon wa wàccee courant ba def fa poste de sécurité moo xam wala ñu def cas de sapeur bu ko defee foofu lakk bu fa maanaam ñu mën ko fay automatiquement defar yoon ba léegi yow taxawal nga mouvement tuddee ko Union Patriotique bëgg sa réew loolu yaakaar naa dina am lu mu war a présenter askan wi loolu lu tax nga taxawal mouvement bi ak lan ban yéene nga am foofu walla ci Sénégal. yéene biñ ci am mooy lu defar réew mi lañ ci am di alerte bu ñu amee suñ programme yooyu liñ ci mën a contribuer ñu contribuer ko seet li nga xam ne mooy njëriñu askan wi ñu koy wax liñ ci mën a jëf ñu jëf ko di sensibiliser askan wi di def politique boo xam ne pas politique politicien jël askan wi xëcc njëriñoo jël ay jëñ ko population bi politique bu baaxul maanaam boo politique ba njëriñ li ñëw nga jël ko jëriñoo ko ak sa famille bàyyi askan wi politique bu baaxul boobu nag lañ bëgg sensé ci réew ndax politique bu baaxul ndax booy politique da ngay politique ngir développement ngir coono askan wi fexe askan wi seen dundin sensé loolu mooy li nga xam ne ko mooy politique moom bu dee pour sa bopp wala loo lekk loo naan wala bu ñu la faree nga jël la askan wi moom boo politique moom baaxul boobu daal moo tax Union Patriotique bëgg di xeex ci loolu bëgg sensibiliser nit ñi bëgg xamal na leen maanaam politique moom baax na ndax bu ngeen politique bu fexe sensé li fi nekk ay bandi wala ay woyu wala ay sàcc ñëw politique leen jiite leen jël li fi nekk su boobaa du ngeen ci mën dara ñu sell ñi te set dañoo war a ñëw ci dugg ci biir politique bi fexe koo defaraat jël yi yëf yi defar ko teg ko ci siraatu mustaqim lii rek moo ñu ci tax a dugg pas di politique ngir dem jël li askan wi war a jëriñoo nga jël ko jëriñoo ko politique boobu moom ànduñu ci moom ndax ku bootal mel ne imam un patriote bëgg si réew nekk patriote kooku ak jaamu yàlla la bëgg réew mi rek ajowul ci nga dem jël yow loolu réew mi jox danga ko war a delloo waaye yow boo politique ba falu jël alalu askan wi jël seeni moyens jël seeni privilèges ci say activité ci say yitte politique moom boobu moo bëgguñu ko moom moo tax nag booba nag li fi ne lañ bëgg a sensé waaw kon moo tax nga tuddee sa mouvement bi bëgg sa réew moo tax ñu tuddee ko bëgg sa réew bëgg sa réew nag mooy nga taxaw ci yitte askan wi bëgg réew mi mu jaral la sa bakkan sa yitte sa temps sa alal pas nga ñëw dugg ci réew mi rek loolu réew mi jox nga jël ko bàyyi askan wi boobu moom baaxul moom boobu baaxul de gis nañu ay doomu soxna yu taxawal ay kii waaye yow dañu gis ne nga taxawal kii ba pare jiitu ca kanam ñu bari dañu gis dañoo jiital ñenn mais yow dañu gis nga jiitu est-ce que loolu du risque ci yow ci nekk doomu soxna loolu mbir bi xeex boo ci nekkee te mu nekk xeex noobul nekk tegee ci siraatu mustaqim da nga ca war a jiitu bu ko defee wane bon exemple ñoo xam ne lii ñor na waaye bu doon yow da ngay jiital ay ne ci gannaaw loolu kooku moom moo tax ñu jël lépp rek ne ci comme liñ nekk ci dëgg lañ nekk mooy li sa maam waxoon sëñ Babacar fasul yéene ànd ak ñin ñi ci loolu mu ngoog jiite xel yi ci nee na woon du ma jiite xel yi jiitu leen ci xel yi jiitu leen ci jàkk waaw loolu la rek moo tax ñu fas yéene maanaam porte xeex bi ku ñëw fekk ñu ci ñoo xam ne lii li fi ne lañ bëgg a sensé fekk ci siraatu mustaqim daal sensibiliser nit ñi bu ko defee ñu nekk bon citoyen bëgg réew mi gëm ko xam ne ñoo mën a développer réew mi liggéey ak njub ak xam-xam ak nangoo dem ca tool ya yenn saa yi dama lay woo fekk nga nekk ca tool ya bari nga la ngay nekk ci tool yi looy wax ci mbay mi ren foofu naka la demee mbay mi ren wax dëgg yàlla li ñu amoon gerte ci daaw moo ëpp li ñu am ren moom te ren la ndox mi gën a bëri na waaye daaw la gerte daaw bi moo ëpp ko ren bi ngeen amoon daaw moo ëpp ren waaw ndax daaw la gerte gën a am mu ne kilifa yi waxuñu loolu waaw ndax man li ma bayoon li ma bay ren moo ëpp li ma bayoon daaw te li ma amoon daaw moo ëpp li ma am ren kon man xam naa man damay bay waaw gerte ren boo gisee état bi yokk ko ne am na renseignement yu wér ne xam ne gerte amul ren moo tax mu seet 210 lañ ko denc lu tax ren ñu augmenté ko ba ay 300 yi manqué ay 280 xam nañ ne amul. est-ce que du li Sinwaa yi rax di jënd gerte bi di ko yóbbu tey ñu nangoo daaw Sinwaa yaa ngi fi woon gerte moo amul ren. ah bon bëriwul ren.
man dama bay man ca tool yi laa ne danga may woo ma naan la maa ngi ca tool yi bàyyi naa waaye sama gerte ren li ma am ci gerte sax mu matul une tonne. déet waay. maa la wax li nga amoon daaw amoo ko ren. amoo ko. te ren la gën a taw. te ren la ndox mi gën a taw maanaam barkele bëri la barkele moo gën daaw ndox mi kiiwul noonu ren la gën a bëri waaye daaw la gën a barkel. lan moo waral loolu nga yaakaar ci jamono yi ñu toll nii. moom dogalu bi yàlla la ndax nawet moom yàlla mooy baaxal. waaw loolu moom dëgg. yàlla mooy baaxal loolu moom nekkul ci loxol kenn lu dul di yeddi daal. ci loxol yàlla la ne nawet moom ci loxol yàlla ne yàlla mooy baaxal mooy bonal. doomu aadama du may boppam. waaye nag liñ ci am ñu ngi koy sante yàlla. waaw gerte gi état yi mënoon na ko jëndee ba 400. ba 400 mënoon na ko jëndee yërëm baykat yi ak coono bi ñuy sonn ak ni ñuy sonnee amuñ lu dul mbay ak fi maanaam économie réew mi fi mu toll mënoon na leen a dimbale jëndee ko ba 400. mais ñoom dañuy fekk ay 180 yóbbu ko ba 250 mais loolu xam na góorgóorlu la ñi réseau. loolu góorgóorlu dama leen di sant bu baax góorgóorlu waaye mënoon nañoo jëndi kilo gerte 400. régime yi fi ne defuñ ko woon même ñoom fexe nañ góorgóorlu. waaw góorgóorlu dañ leen cee sant waaye dama ne kilo gerte mënoon naa jar ba 400. ah bon. ba 400 maanaam dimbale baykat yi. li damay ñaaw li mooy doo leen jox jiwu am ñoo xam ne sama classe bi mosuñoo jot jiwu état mosuñoo jot engrais état. ba pare nag man mosuma jot engrais état mosuma jot jiwam léegi nag bu ma amee sama propre moyen bàyyi sama gerte ba pare nga di ma imposé li ma koy jaayee. doy na waar. loolu nu mën a nekkee. mais pourtant ñoom ñu ngi wax ne ñu ngi leen di jox jiw. man de sama jiwoon lañ lay jox fayul dara ay 5 kilos ku 25 kilos kooku daa tax kenn mën a bay joxuñ kenn jiw ba pare ne la lii ngay jaayee sa gerte loolu fu ñu ko teg. mais 5 kilos nag bay na tool. parce que li ngay ji ci benn kii bu nekk ay ñetti. 25 kilos xott mënul tool. boo ko xoolee matul 2 kilos kàmb ñii bay yëpp seen propre moyen la ñëw jaay seen i xar mbaa seen i bay dem wut jiw waaye li leen état yi jox mënu leen a bayal jiw yi ñi ñu koy jox xam nañ leen te ñooñu duñ bay man de mosuma jot jiw état mosuma jot engrais. te baykat la. te baykat la chaque jour maa ngi ci tool yi di dugal sama loxo ci lu jëmale réew mi kanam. yéen a ngi am seen gan tey muy Seringe Modou Gueye muy njiitu Union patriotique bëgg sa réew Seringe Modou après mbay mi tey yaa ngi politique wala yaa ngi yëngu ci wàllu mouvement citoyen tey sa mouvement bi fu mu toll ci réew mi. mouvement bi de mouvement national fu ne partout ñu ngi partout daal moom. fu ne am nañ fa représentant. comme ay sëriñ lañ nekkoon ay doomi daara fu ne am nañ fa représentant. région yëpp ñu ngi góorgóorlu di liggéey fas yéene sensibiliser nit ñi ne ci liggéey bi waaw foofu daal lañ toll fexe daal ba li fi nekk kuñ gis na say mbir méngoog lu ñu bëgg ci changé li fi ne ñu ànd ak yow ci loolu. ah bon da nga bëgg a changé li fi ne. changé ni réew mi doxee daal. ni réew mi di li fi ne moom yàllaa ko fi teg. dañ leen di ñaanal mu yegg ak jàmm. ñu yeggale li ñuy def ñu yeggale ko ci jàmm di leen ñaanal. président yàlla defal ko jàmm ak taw fi mu yeggale li mu bëgg a yeggale ci réew mi. waaw ndax bokk naa ci ñi ko fal kon nag. du ma def lu dul ñaanal ko mu yeggale ci jàmm waaye union patriotique bëgg si réew mouvement citoyen bi muy jiite nag. am nañ yéene ñoom it doxal. am ngeen yéene doxal. waaw. ah doxal ci lan ambaadu da ngeen bëgg a laaj réew mi. ah yow kooku moom yeggaguñ ci kuñ xam foo jëm doo yegg. ah daal kon daal yéen a ngi yor. waaw te ku yor du sëkk. waaw ndax lii fi nekk ñoo ko fi teg kon nag dañ leen di ñaanal. liggéey bi yegg ak jàmm rek. yegg ak jàmm. waaw. noo jàngatee yëngu-yëngu politique ci jamono yi ñu ne dañu doon waxtaan ci ay dialogue bi mujj nekkaat ay retrouvailles ñenn ñi di ci wax ñii di waxee ni ñii di waxee ne yow ban jàngat nga ci am. lépp politique la. réew mi politique bi yàq na ko. kenn xamatul fu dëgg féete. ak li baax ak li bon bu ñuy waxee fii ñuy waxee fii. dialogue bi ñii baax nañ. ñii ne diin politique la woon. léegi doo xam fan la yëf yi féete. foofu doo xam fu dëgg ji féete. yow lan nga jàpp. bu dee ne retrouvailles bi ci am. ay nit ñu réeré woon juboo. kooku islam sax da ko nangu. ndax ay nit dañoo war a juboo. mais am na ñu ne du fi amee nag. juboo googu. ndax ay nit buñ bokkee kër gi ne ci biir kër gi war a defar kër gi juboo wuñu kër gi du mën a dox. kon nag bu yàlla dogalee
am ñoo xam ne dañ doon tojante bopp jubawaat nangoo joxante loxo liggéey réew mi kooku man gis naa ne dara newu ci waaye lépp na doon intérêt réew mi nag bu mu doon seen intérêt bopp buñ ko def ci seen intérêt yi di lijjanti seen i problème bàyyi problème na dem ci na doon problème réew mi comme moom dama koy waja ne seen problème bopp ci la loolu amee ne man d'accord ma ci d'accord aussi waaw loolu moom na leer waaw képp koo xam ne réew mi moom ñii falu nañ ba pare kenn mënatu ci ñoom dara ñeenti at yi dañ ko yeggali ku ci mën a suuf sa loxo mu jëm ca kanam ngir askan wi seen coono wàññeeku ñëwoon nga def ko kooku ci mënoon nga ñaanal leen ñu yeggale ko jàmm ndax bu dul dara ñoom ñoo yor gaal gi di joow te gaal gi moom lu ci kii rek mu feeñ ci ñëpp lan ngay wax ci tey yëngu-yëngu yi ci Covid 19 bi tey corona bi yóbbu na réew mi foo xamante ne lu doy waar la. loolu moom ku ne dañuy ñaan yàlla bi nga xam ne moo dogal bi mu am ci partout dans le monde mu jëlee ko fi ci kàttanam ak mbaaxam ndax métti na lool te ci baadoo lii la gën a métti boo xoolee di commencé ci couvre-feu bi ba ci fi mu seeg néew doole yi affaire économie bi ñi nga xam ne amuñu doole amuñuy moyen sonn nañ lool dañoo fatigué sonn lool. xam nga loolu mante bu yàgg réew mu yàgg rek réew moom day daal di kaam kon nag nañ ñaan ñëpp jàpp seen course ak seen alxuraan ñaan corona bi jóge fi ci jàmm lii daal moom la ñuy ñaan yàlla mu jëlee ko fi ci jàmm ndax métti na lool boo xoolee couvre-feu bi mu fi amee baadoolo yi ñëw ci gën a sonn yow yaa ngi war a xëy liggéey am ñoo xam liggéey guddi la ñor mënuñoo génn ñii seeni dépense day buñ génn ci restaurant yi reer bu ñu reer nga tëj leen ñii dañoo war a doxi seeni soxla nga tëj leen te ñu leen tëj ñu ci bari am nañ seen laissez-passer ak seen i 4x4 di dox seen i soxla loolu it lu mel noonu nañ ñaan suñ borom gaaw jëlee ñu ko fi ndax bu dul dara Sénégalais lambda bi ak baadoolo bi moo ciy dee ñu ngi ñaan yàlla bi nga xam ne moo fi indi natt bii yàlla na ko fi jëlee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais natt bi naka la fii jógee góor jigéen ñaa ngi fii ñu ngi dem ci jumaa yi di fa daje yenn tamit xawaar yi ba ci mbàmbkat yi musiciens yi dégg nañ fan yi ñu ne dañuy grève dañuy manifester gis seen manifestation bi nuñ ko def ñu tere leen ñu ne dañuy def par force. dañoo nekk réewum droit état moo seere loolu. ba si góor jigéen yi sañ nañu dajee ci jumaa yi. maanaam ñiñ tere. yi nga xam ne état da leen tere dañoo war a bàyyi. état daf leen war a bàyyi ñu def liñ bëgg. non dama ne ñi nga xam dañoo bëgg a manifester ñu tere leen. état li tax mu tere moo xam da leen a war a bàyyi man li may ñaawlu mooy góor jigéen ñi ci dëkk bi. franc-maçon yi. musique bi nga xam ne nii maanaam ni mu mel nit ñi muuratuñu seen yaram. film yi ñuy dawal ci télé yi. yooyu yëpp dañ ci kilifa diine dañ ci war a taxaw mu dakk ci réew mi ak nu mu gën a gaawee nag. góor jigéen ñi dañ ci war a taxaw mu jóge fi. xale yu jigéen ñi ne ci film yu bon yi ñuy dawal ci télé yi ñu wax ci mu dakk. franc-maçon yi. yooyu yëpp ñu taxaw ci mu dakk. bu dul dara musiba lay indi doo nga ci réew mi. réew mu ndóol ay feebar yu dul wér. loolu doo nga lay jur. amul leneen. est-ce que mbas bi tey du ay nattu wi yàlla. nattu suñu borom la subhaanahu wa taala nattu la. fasaadu fil bahri. waaw saxaaral fasaadu fil bahri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. ndax wa maa asabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum. musiba moom bu ñëwee. bëri naa ne musiba muy ñëw ci ay fekk ñoom ñoo koy fàggu. nit dina fàggu musiba. ñoo koy fàggul seen bopp ndax bu suñ borom na bu ngeen fi defee mooy yàlla gi xeetu mbugal mi ñëw ñu di ko def. mooy waral loolu. tax wat. macha allah ndax wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasatan al-fitnatu naa'imun la'ana llaahu man ay xasa. waaw. macha allah kon nag léegi nag fitna bi du yem ci ñun kii doona ko musiba mi ndóol gi bu ñëwee ci ñëpp lay dal. léegi nag bu ko defee ñi nga xam ne nekkoon ñu ñi ci nekkoon ñu loraale leen. boo xoolee xaw ma lool góor jigéen ñi ba ñëwee ba musiba may ñëw lor waa dëkk bi ñëpp la lor ba bàyyiwu ki ci nekkoon ku ci nekkoon. waa asaabu sabti. waa asaabu sabti mu ngi. ba mu gën ma ñëwee ñëpp la kon nag kilifa diine yi wax ñu wax ci li fi xew ci dëkk bi li nga xam ne méngoowul ak suñu diine te day arrière dëkk bi indi ay créé ay feebar ak ay musiba. ñu wax ci yeneen yu bees yi nag. yonent yu bees yi kooku moom
kooku moo gën a bon mu salimatul kasam. waaw lu tax. ndax kii fi mu néew bi fi mu yóbbu kii bi mu salimatul kasam yeggu foofu. dem bay tabax kaaba. wootu yónnent. jël sa doom di ko rey. amul li muy woote nii amul kenn ñooñu lu ñuy bon mosuñoo woote loolu mel ni li kii woote. kii dañ ko waroon a rey te kilifa nii waroon nañ cee jël seen kàddu. wax ak moom ñu lijjanti ay mbiram ndax du yoon. ndax lii bu ko waa Màkka gisee sax mën naa indi leneen. Kaaba genn la. Baytul Maqdis la woon. mujj bi yonent bi jógee foofu ñu fa wàllu wujookum xiblatul masr. ca qiblal masjidil haram. waaw. bu julliwaan nekk Baytul Maqdis da leen jublu Màkka rek ci la mujj suñ borom jël xibla gi yóbbu ko Kaaba ga kuy julli léegi nga bëgg a créer beneen Kaaba kon li yàlla rëdd teg ko. kon moom nga teg ci dañ ko war a rey. même alxuraan ñoom bind nañu seen alxuraan bopp. moo tax ma ne dañ ko waroon éliminer musalimatul kasal li muy bon yegguloon foofu kii fi mu yegg kenn yeggu fa. léegi nga yaakaar lan moo tax ñu bàyyi leen noonu ñuy def lu leen neex. ak nu mu yàggee depuis 96. ñi ci waroon a wax waxuñu ci. ndax man raa minkum munkaran falyughayyirhu fii lam yastati' fa bilisaanihi fii lam yastati' wa bi qalbihi. ba ci addaam fu imaan. ñun wax lañ man. waaye ñu am doole dindi mooy kilifa yu mag nga xam ne buñ ci waxoon tey moo saafara bu loolu mënoon la ñu métti ko suñu xol xam ne lu ñu métti la yonent bi beneen muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xaatimun nabiyyiina wa imaamul mursaliin waaye beneen yonent bi ñu gisuñu ko. kon nag boo koy woote tabax say kaaba indi sa alxuraan kon li fi yàlla defoon yëpp kon da nga koy weddi kon kooku dañ ko waroon a éliminer. dañ ko war a éliminer yan kàddu ngay tëjee. di wax. minal si ni yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsanahu di wax rek am nañ mbégte ci dalal gi ñu dalal di ñaan télé bi yàlla suqali ko di wax ñëpp ñu ñëw abonné ci bu ko defee ndax lu yeete la di sensibiliser di télé bi télé diine ab dongu daara moom ko kon nag ne ci ñëpp jàpp ñu ñëw jàpp ci télé bi mën a jëm ci kanam bu ko defee nag di nuyu mbokk taalib yëpp foofu waaye nekk na ñu ngi lay siyaare bu baax di nuyu suñu jëwriñ ji Amadou Diané xam ne mooy suñu jëwriñ ci lépp ñu ngi koy siyaare di siyaare mboolem ku ñuy déglu rek Pape Cissé ñu ngi koy siyaare moom it ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp rek di ñaan suñu borom defal leen jàmm ak tawfiq di wax wasalaamun alaa man ittabaa hudaa. assalaamu alaa man ittabaa hudaa jërëjëf ñu amoon sunu gan tey di Seringe Modou Gueye di njiitalu